Ndiaye jërë ngeen jëf couvre-feu gi ñu tegaloon waa Ndakaaru kees jeex na biig ci minuit suur nañu ñëpp bi nañu seeni gët di déglu Macky Sall ndax da ko ciy tegaat am ndax dafay teggi tànkam tey jii ci la ñu ciy xam lu leer li leer daal ci gis-gisu journal Source A moo di loi bi ñu defoon coppite te mu jëmoon ci mbiri état d'urgence ak état de siège ñoo ngi séntu ñu promulgué ko tey jii am na yeneen i décret yu ñuy séntu mu des nag ndax léegi matuwaay yu ñu jëlaloon ko diwaanu kees ak Ndakaaru matuwaay yooyee dañu leen di lawal ba mu yegg ci dëkk yu ci mel ne Njaaréem Kaolack ak Ndar ndax foofee seetlu nañu ne ni fi mbas mi mel jamono ji jéggi na dayo l'observateur nañu bu yoon jeexul waaxisul du jeex président Macky Sall mënut a ñàkk jël yeneen i mesures ni fukki fan ak ñaar yi ñu jëloon def ci couvre-feu ngir wàññi ci réew mi woppi coronavirus ci ak ni muy lawee àpp ba jeex na te jurul benn résultat fi ñu jëm nag moo di gën a taral mesures yi bu ñu moytul couvre-feu 18h maanaam 6h ci ngoon ba 5h du matin ci week-end bi ci la ñu jëm professeur Magloire Noël Manga dip médecin infectiologue doon ni jàngalekat ca université Assane Seck bu Ziguinchor mi ngi wax ci biir l'observateur ne bu ñu defee couvre-feu bi 6h 18h ci ngoon ba 5h du matin ci week-end yi loolee gis na ne bu ñu ko defee lu baax lay doon Walf Quotidien nañu musiba mbabakumba mu amul benn werante moom la coronavirus bi jur ci réew mi fan yu ñu génn juróom fukki nit ak juróom benn faatu nañu ci mbas mi ci diiru benn semaine Vox Populi mel ne ku naan ko matt ko juróom fukki nit la corona bi rey ci réew mi ci juróom-ñaari fan am na lu toll ci junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñetti cas corona yu yes te ci cas yooyee junni ba ak téeméer ak fukk ak juróom-ñaari ay cas communautaire lañu cas corona yi ak nu ñu mel ci dëkk yi di Kaolack Touba ak Ndar Soleil national nee nañu moo jaaxal ñu bari mbas mi ak bakkan yi mu jël ci réew mi ci week-end bi mu di ci samedi ji ak ci dimanche ji Soleil national nee nañu toll nañu ci juróom-ñeent wax nañu it lu toll ci fukki junni ak benn ci ay malade yu ñu doon faj ci seeni kër wér nañu ba delluwaat ci seeni yitte journal Le Quotidien moom it xëy ci def yitteem xëy ñu xamal nañ ñi feebar bi tëral te ñu nekk ci kër yi ñu leen di faj ñu toll ci ñetti junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ñu tuddal leen malade sous traitement ci ñooñee ñaari junni ak juróom-ñett fukk ak ñett malade sous traitement ci ñooñee ñaari junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ci seeni biiri kër yi fa lañ leen di faje la Sénégal kay dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk mi ngi ñuy xamal ne lu ëpp ñaari junni ak juróom-ñeenti téeméeri nit yu corona bi tëral ñoo ngi ñuy faj ci biir kër yi lycée Jean Mermoz bu Ndakaaru La Tribune nee nañu am na fa ñeenti élèves yoo xam ne ba ñu leen testé dañoo gis ne dañoo amee corona Vox Populi xëy di laaj ndax Macky Sall dafa yokk état d'urgence am déet La Tribune nañu en tout cas couvre-feu bii ñu génn jurul dara lu ñu xam ci réew mi ndax ci diiru fukki fan ak ñaari ñu couvre-feu waa Ndakaaru ak waa Kees am nañu ci réew mi 83 décès ak ñetti junniy cas coronavirus ak juróom-benn fukk ak ñeent ci jamono joojee journal enquête xëy na ci mbir mu yéeme li faatu ci réew mi atum 2020 yéenekaay bi nee nañu moo ëpp fuuf li fi faatu atum 2019 ndax mbas mi moo fi jaar am déet journal bi nañu ak lu ci mën di xew boo jëlee armée yi Yoff yi atum 2019 juróom-ñaar ba juróom-ñetti néew lañ fa doon denc bés bu yàlla sàkk waaye ci 2020 gi danañu fa denc lu mu gàtt-gàtt ñaar fukki nit bés bu yàlla sàkk beneen takk bu ci enquête yéenekaay wax moo di ci armée yi bàq ya ca Touba 10 697 néew lañu fa suul atum 2019 ci 2020 gi néew yi ñu fa denc dem nañu ba yegg ci 12 292 11 ans maanaam fukkeet ak benn libération nee nañu beneen xale bu jigéen bu Xalifa Mbàkke ruuxu takkoon def ko jabaram moom la am ginnaaw xale bu jigéen bi amoon fukkeet ak ñeent su li woon coow li enquête kat yi ba ñu fa demee dañu fa fekkaat beneen xale bu jigéen bu am fukkeet ak benn nee nañu jabari Daawda Ba la woon am na it yeneen juróom-ñaari nit yu bokk ci ñoom Mbàkke ruuxu yoo xam ne teg nañu leen loxo ndax nee nañu la fa xew yépp seen loxo génnu ci pédophilie viol ak détournement de mineur moom la ñuy toppee seen yonent bii di Baba Malabe ñu topp kaa bi ba ci l'Observateur xale bu jigéen ba fa njëkkoon a feeñ toll ci fukkeet ak ñeent ba ñu ko yóbboo ci gynécologue bi li mu gis ci moom l'Observateur yeggee nañu ko ba xamal ñu ne ndekete xale bu jigéen bi plan B la woon waaye plan A bi moo doonoon yaayam waa ji yaayu xale bi la bëggoon mu ñu cee jot ginnaaw bi ci la mujjee ci doom ji l'Observateur tax nañu am na it yeneen juróom-ñeenti xale yu jigéen yu ñu fa fekk yoo xam ne njoxtu nañu ne waa ji daf leen doon jabaroo moo tax ñoom ñëpp yóbbu nañu leen ci gynécologue ba ngir xam ndax waa ji séq na ak ñoom daraam déet